TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV. yéen mbokki internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo. kii ñu ko jox ma Babul Mouridina Babul lee Babul Jannatu ngeen si di xool Babul Ajja yéen ñi ci baax yi ñëpp lam ko Babul Mouridina góor ak jigéen mag ak ndaw ci dimbali jàmm ki tax mbir mi di dara ci wane yoon bi ak jigéen mag ak ndaw xool leen xaaral bi ngi nii xool texe teraanga ji nga xam ne moom la ko sëñ Saliou jox ñoo ngi ñaan ci yàlla ku ko xool yal na sa aajo faj waaw wan ñu ko ñu xool dama ñëpp xool génn la dañ ko yee mu xool ndax aajo faj wala ku ko xool rek yal na sa aajo faj ci barke Serigne Touba lam far jërë ngeen jëf waaw Babul léegi sëñ Mohamed jërëjëfati borom Touba amul morom jërëjëfati borom Touba amul morom jaaraama Cheikh Ibrahima ñu ngi lay bu baax di la gërëm ndax nun amuñu lu may sëriñ bi soxlawuñu lu may sëriñ bi
te yaa ngi ci biir toolub sëriñ bi di liggéey sa liggéey bi ngay liggéeyal sëriñ bi yàlla na ko sëriñ bi nanguwaale suñu liggéey yépp ci barkeb surtout maam Thierno Birahim bii toog di doomi sëñ Cheikh Awa Balla boroom daaru Marnaan ak Touba Roof ak daaru Musti Mbàkke yàlla na yàlla guddal saw fan cadre bi ni koy jox nag noo ngi koy jox ci sa daraja ak sa darajay maam Thierno nga xam ne moo doon jëwriñu sëriñ Touba noo ngi ñaan ci yàlla cadre bi noonu yi ma ko waxee rek ku ko gis yàlla na sa aajo faju ci barkeb maam Thierno Birahim sëñ bi jërëjëf suñu xol sedd na ci yow bu baax ndax li jamono yi koy sëñ Saliou def ba léegi nga xamanteeg waa daayira bi at mu koy def nga ñëw bu ñuy def safar nga ñëw bu ñu sëñ Saliou def cantam gii nga ñëw noo ngi ñaan ci yàlla li ngay wut ci sëriñ Touba yàlla na nga ko am ci daraje Cheikh Al Khadim jërë ngeen jëf. alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan wa abduhu wa rasuluhu al-ghuril mayamin wa antum bi ihsani ila yawmiddin ihwatul muslim wal muslimat fi kulli makan nawaytum ta'atum fi kalimatul haqq wa kalimatul salam hiya wasalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu mbokku julitu taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar ginnaaw bu ñu sante sunu borom jalla jalaaluhu wa hazal kamal te julli ci sangu-sangu yi seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala di jaajëfalaat ku mat a jaajëfal di cheikhul xadim ci ahmadu wa xadim rasul di santaat ki mat a sant muy maam Cheikh Ibra Fall Lamp Babil Mouridine waaye di jaajëfale te Serigne Saliou Mbacké mi den lépp te jëf lépp di ziar Serigne Mame Mor Mbacké di sunu xarit di sunu soppe lool ñoo ngi koy ziar di ko jox wàccuwaayam wala yéeguwaayam ni ko suñu waxe sànq di ziar Serigne El Hadj Dieye mu àndal di sama xarit di sama soppe di sama lépp waaye di ndokkeel mboolem daayira bi nga xam ne ñoom ñoo taxawaay gii di ci jël sëñ Saliou mii di ko teg ci kanamu ñëpp ndax lépp mooma liggéey gi ñuy liggéeyal Serigne Touba te jële ko ndiggal ci Serigne Saliou moom dafa bokk ci ñun ci jàppale lool taxawuñu taxawaay goo xam ne bir na ma ni jafe na ci àddina ki ñu taxawoon noonu am yéeg lool ci ñun am ak toppatoo lool ci ñun di ñu nemmeeku saasu ne di ñëw ci ñun saasu ne di woo daayira bi di leen jël di leen indi ba ci bërëb ba di ñu fekk si te liggéey ñu lenn lu dul li Serigne Touba bëgg muy alxuraanu karim yore sunu daara yore sunu juma moo tax sax ma bëgg a barkeelu génnaat léegi ndax 4 heures daanaka jot na te bërëb ba maa fa ne su ko defee ñoo ngi sant ñëpp jëmm ji ngeen jox nag Mouhamed di maam Cheikh Ibra Fall Lamp Babil Mouridine lu waay am mooma ñun Serigne Touba jotuñu ci moom maam Cheikh Ibra Fall mooy sunu Serigne Touba benn taalibe la am mooy Cheikh Ibra ñun ñi ñëpp Cheikh Ibra sunuy taalibe wax jooju nag dafa am fi ma ko jële Serigne Mouhamadou Lamine Bachir ibn Cheikhul Khadim dafa bind téere ci Minanul Baaxil Khadim dal di wax ni Cheikh Ibra Fall de moo wane ak yoonu taalibe ndax Serigne Touba nekkoon na njëriñu àddina ak alaxira te kenn xamu ko woon nee na jamono ñu ngi dëkkoon ci min abwaabi Mbàkke Kajoor
jamono Tabaski jot ci benn xisa rek la ndax jaar-jaaru maam Cheikh Fall ak sëriñ bi jéggi na foofu kon ginnaaw ci jamono Tabaski lañ nekk waajtaay woowu ñu sóoraale maam Cheikh Fall na mu doon doxale ak sëriñ bi nga xam ne toog nañu ba ñu ne Tabaski des na suba la mboolem ñi dëkk ci diiwaan bi kenn ku nekk yow nga xar sa buntu kër ba mu des Cheikhul Khadim maam Cheikh Fall dal di majjal ba am ñaar fukki dërëm jënd ci buum jël buum bi di wër pour mën a am xar bu mu yeew ci buum bi yóbbul ko sëriñ bi mu dem ba ci digg yoon bi ca daral ba fekk pël yi mu ne pël yi maa ngi majjal xar bi ma jox sëriñ Touba pël yi naan ko ikam kar kay kenn du ko majjal kar dañ koy jënd te fekk maam Cheikh yorul dërëm bu mu jënde xar mu toog nag ba nga xam ne bët set na te dara desutul lu dul dem julli it bi ñëw lewetal xar yi yorut xar mu yeew buum bi ca baatam fab benn cat bi waaxu ba fekk si sëriñ bi dal di bóof ci kanamam tàllal catu buum bi teg ko ci loxoom sëriñ bi ne ko ana loo jublu ci lii mu ne damaa xam ni xar yi ni ñu daggane seeni borom tey ji noonu laa la daggane sañ nga maa tëral tey faat ma kon kooku dañoo won yoon bi ñu war a liggéeyal sëriñ bi ak nu ñu jàppee sëriñ bi ba ca des mooy maam Cheikh Fall jëlewaat nañ am tor ci Mamadou Lamine Bachir bu bind ci Minanul Baaxil Xadim nee na am na jamono sëñ bi dafa nekkoon ak taab bu métti ci loxo gu muy bindee ay xasida te kenn ku ne xam na ni Serigne Touba bëggul lenn lu dul tagg julli ci yàlla sant yàlla tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu demee ba loxo bu muy bindee loolu nga xam ne moom lay téye xalimaam waaye di ci càpp ci daam loxo boobu mënatul jóg mënatul siggi ndax métit bi ci ne maam Cheikh Fall di xool Serigne bi di ko wër ba mu yàgg ne ko ah Mbacke lii métti na lool Serigne Touba ne ko ah métti na moom mu ne ndax Mbacke su ma ci amee ndigal am naa ci ak pexe mu ne ko lu ciy say pexe mu daal di fab loxo Serigne bi ëkkat taab bi dëpp ci gémmiñam mucc dëtt ba mu set wecc dal di ko wonaasu loolu soo ko waxee ñu ne murit dañuy daanu fekk na ni loolu maam Cheikh Fall da ko roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi ñu xaree amal Hudaybiya yonent bi alayhi salaatu salaam xare Uhud dala desatu lu dul dem amal Hudaybiya waral mu dugg Makka yonent bi am gaañ bi ñu ko gaañ muy blessure interne ñu tudde ko hémorragie interne mu def deret ci biir génnut deret boobu dem ba dee doon métit gu métti ci yonent bi alayhi salaatu salaam médecine am bi nga xam ne moom moo ko doon faj muy soxna si ka nga xam ne moo doon faj hindi moom moo ne yonent alayhi salaatu salaam taab bi di am naa ci pexe jàng naa ci chinois yi ñu wóoreen médecine ni am na taab yoo xam ne boo ko amee muy blessure interne am na loo xam ne da nga koy gàjj dëpp ci ab butéel boo ko dëppee def ci coton taal ko dana mucc deret bu muy génn yëpp mu ne ko kon bismillah mu def noonu fexe ba dëpp ci butéel bi mu mucc deret ba mu fees bi mu noppee yonent alayhi salaatu salaam gestu xool saaba yi ki ci gënoon nekk ndaw muy Abdullah ibnu Zubayr mu daal di ne Abdullahi mu ne ko labeyk mu ne ko kaas bii damaa bëgg nga dem ba kenn newul nga làq ko foofu deret bi nga tuur ko fa wala nga làq ko fa Abdullah ibnu Zubayr dox ay pas ay jéego ci kanam gisul kenn xool gauche xool droite gisul kenn mu daal di ne deret ne ko ca ket naan ko kon loolee maam Cheikh Fall defaloon ko yonent alayhi salaatu salaam daf ñuy jàngal sunna di ñuy jàngal nu ñuy jàppee sëriñ bi ba ca tegu mooy Serigne Saliou Mbacke sunu yaakaar tey ak ëllëg bu ñu taxawee tey micro di wax ci biiri jullit Serigne Saliou tax ndax lu dul l'islam mosuñu ko bëgg mosuñu ko xam mosuñu ko yittewoo Serigne Saliou moo ñu defi jullit def ñu lu ne demoon nan ba nekk labbe di jàngale église yore église jóge Rome ñëw fii Serigne Saliou mi nga xam ne moom la yàlla jaarale ci lamiñam ak baaxam ak jëmmam ñaan ma doon li ma doon ba juddu tey jii Serigne Saliou moom moo ma ne Mamadou ma ne ko Mbacke ñu ànd bis Xelkom di dox di wër gerte gi ba xam ndax gerte gi muus na wala mot naa deqi wala motagul deqi biñ demee ba nga xam ne def nañ ay jéego ci biir tool yi mu daal di mën a demal ci biir nga buddi gerte indi ma dugg ci biir buddi naafu gerte gësam ko ba suuf si wàcc ma ñëw ba ci kanamam bu tedd bi daal di sukk mu jël ci benn gerte gi benn doom xolli doom bi saqa mi dem ba di ko wonaasu daal di ko buusu ne tuub naa ko ñun ñëpp ñu ne tekk Serigne Saliou lu mu ne tuub naa ko àddina du tukki la ba mu ne tuub naa ko ñu ne tekk ba ñëpp dal mu ne leen ndaxam de lu tax ma ne leen tuub naa ko sunu baay Cheikh mooy sunu Serigne moo nu jàngale taalibe te baay Cheikh Ibra daanu liggéey le nii Serigne Touba da daan liggéeyal Serigne Touba du ci mos dara du ci yittewoo dara kon tey jii bu nuy liggéeyal Serigne bi dem ba buddi ci ab gerte jël ci benn sax am xeme mu dugal ko sunu biir gémmiñ loolee lañ ciy tuub ndax ñàkk a roy gu ñu ñàkk a roy Cheikh Ibra ci liggéeyal Serigne Touba kon nag mbokk jullit yi mbokk taalibe yi lu nu mën a am sunu àddina taalibe nu ko mën a may
lu nu mën a jëf ci biir àdduna su taalibe ñu ko mën a may kuy liggéeyal Serigne Touba da nga fas yéene doon taalibe te doon taalibe mooy bëgg Serigne te bu ko yemaleeg luy dund ci àddina maa xabatul cheikh mooy Serigne Touba te Serigne Touba moo ñu àggale ci alrifatullah muy nag namm di jëm ci sunu borom namm di jéggi sunu borom loolee moom moo ñuy dimbali ba tax ñu doon ay murid saadeex tànk aguñu foofu sunu murid saadeex des na bu nu yemale Serigne Touba ak luy dund Serigne Touba du moromu luy dund Serigne Touba du moromu lu ñuy sa Serigne Touba du moromu mbindeef Serigne Touba di ko tudd keneen gàcce la in uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqu illa billah wa ilayhi wassalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu salaamun ala man istaba al huda jërëjëf sëñ bi abdalay qasinati wasanani anilai sintu bishiri makatiba tasu أهمدنا ميسرا لما زر سعد القرآن ونبي ما جادني بسايه ونفي أداني الله بالكتاب والنبي بلا إتاب ربي الإله والنبي أحمد وسيلتي وإنه المحمد كرامتي يا كوني يا عبد الله قديم عبد الله عبد الله رسولنا أحمد سادي الإله صلى عليه وقف در الله جزاء منتقى خير الجزاء في كل ساعة وساعة جزاء بهت بالله إله إلا الله سرا ولا إله إلا الله هذه القصائد قلوب الجند لي بزرى مقبى وبزرى أورك الدين هذه القصائد قلوب الجند لي بزرى مقبى وبزرى أورك الدين أنا والعروض والبيان لي سلبت ولبيان أربتي كتاب من المدون وبوفي تتقرنان إذا كتبت إيت الأرس الباقي TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès ci bépp vidéo Ifada TV yéen mbokk internet Ifada TV pour jot suñu bépp vidéo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné te bañ a fàtte it cloche de notification bii tax nga mën a am accès